xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu war a dàqal.
gaaw suuf bi bu del seen di ñaar fukki fan ak juróom-benn ñu koy fàttali képp ku ci bokk mbaa nga bëgg cee bokk ci njiital Baye Aliou Mbaye ñu ko jiite ak man ñi ko bokkal daayira ñëwee képp koo xam ne yaakaar nga sëñ bi dañu ñëwee